radiyallahu taala anha ñëpp xam na ko ci meloom ak digganteem ak borom. ne soxna Fatou Wade ñëpp xam na ko ci meloom ci digganteem ak boromam ci sell ak topp borom. te yàlla def na ay tegtal ci liggéeyam ci yàlla yal na ko saxal te yal na mu gémmiñ tabbi. yàlla def na tegtal ci liggéeyam ci wàllu yàlla yàlla na ko yàlla saxal te yàlla day ci gémmiñ tabbi. waxtaan wi ak jotaay bi jeexitu liggéey soxna Fatou Wade. ne wax jotaay bi ñu toog waxtaan bii di jeexitu si liggéey soxna Fatou Wade la. te itam aw ma sikk ci ne ya ko yàllay nangul yaa kaafi boobu nga ko santoon ca lay bokk fa mu nekk. ne amul benn sikk ni ya nga ko santoon ma ci wàllu yàlla ya ko yàlla nangul yaa kaafi bii nga santaane ca la bokk. benn peru salaatul fatiha rek kenn xamul fayam ku dul yàlla. ne benn peru salaatul fatiha rek kenn xamul fayam ku dul yàlla. kon nag soxna Fatou Wade ku mel ne Rabia. ne suñu ci jamonaam kon ñooñu lay niru. ne kon nag soxna Fatou Wade ku mel ne soxna Rabiatu ci jamonoom moom rek da soxna soosu loolu. ndax néew na góor gu mën a saxoo bés bu nekk fukki junni salaatul fatiha ci booba jamono ba ci suñu jamono bi rawatina koo xam ne kii dana ko def ñaar fukk. ne néew na ci góor ñi ku mën a saxoo bés bu nekk gannaaw sa frate rawraat fukki junni salaatul fatiha waxuma laa nag ñaar fukki junni jamono bi nekk ak bi jamono bi nekk. mu di ko def tatawwaan. ne moo ko def nag ngir rek jaamu yàlla ak sellal. bokkul ak ya nga xam ne moo ko waral boppam ci wàllu tariqa bi. bokkul ak ya ko waral boppam ci wàllu tariqa bi. ak ya dox digganteem ak boromam. ak ya dox digganteem ak boromam. ci bëgg a sellal. ci bëgg a sellal. nga fexe ba roof ma ci diggante boobu. nga fexe ba diggante boobu nga roof ko ci. ma nekk tey barsax. mu ne ca barsax. lañ ma fay defal ànd ak lañ ko nangul. lañu ko fay defal ànd ak lañ ko fa nangul. su fekkoon ne bés bu nekk dama lay xëy di la gont di la xëy di la gont di la xëy di la gont bu wujji yàlla it du fay loolu. su fekkoon ne bés bu nekk daf lay xëy di la gont di la xëy di la gont ba mu wujji yàlla du fay mukk loolu ko defal. ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala dikk gii ma fi ñëw. ne mi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala dikk gii mu fi dikk. yàlla bu ci dara xew ci sama diggante ak sama borom lu dul yàllay kese. yàlla bu ci dara xew ci diggante ak borom lu dul muy yàllay kese. su fekkoon ne ba may jóg seytaane bëgg na ci dugal dara sax loolu yàlla na ko yàlla seppi ne weñ sànni ko ca. mais su fekkee ba muy jóg seytaane radiyallahu taala anha ñëpp xam na ko ci meloom ak digganteem ak borom. ne soxna Fatou Wade ñëpp xam na ko ci meloom ci digganteem ak boromam ci sell ak topp borom. te yàlla def na ay tegtal ci liggéeyam ci yàlla yal na ko saxal te yal na mu gémmiñ tabbi. yàlla def na tegtal ci liggéeyam ci wàllu yàlla yàlla na ko yàlla saxal te yàlla day ci gémmiñ tabbi. waxtaan wi ak jotaay bi jeexitu liggéey soxna Fatou Wade. ne wax jotaay bi ñu toog waxtaan bii di jeexitu si liggéey soxna Fatou Wade la. te itam aw ma sikk ci ne ya ko yàllay nangul yaa kaafi boobu nga ko santoon ca lay bokk fa mu nekk. ne amul benn sikk ni ya nga ko santoon ma ci wàllu yàlla ya ko yàlla nangul yaa kaafi bii nga santaane ca la bokk. benn peru salaatul fatiha rek kenn xamul fayam ku dul yàlla. ne benn peru salaatul fatiha rek kenn xamul fayam ku dul yàlla. kon nag soxna Fatou Wade ku mel ne Rabia. ne suñu ci jamonaam kon ñooñu lay niru. ne kon nag soxna Fatou Wade ku mel ne soxna Rabiatu ci jamonoom moom rek da soxna soosu loolu. ndax néew na góor gu mën a saxoo bés bu nekk fukki junni salaatul fatiha ci booba jamono ba ci suñu jamono bi rawatina koo xam ne kii dana ko def ñaar fukk. ne néew na ci góor ñi ku mën a saxoo bés bu nekk gannaaw